ci talata gi bañu xeyé batay dañu néméku ni courant bi da fay dem di ñëw fi ci Jigen Chor courant bi dem ci suba bi légui dem mu ngi dem di ñëw presque bi moy suñu 4ème coupure mu ngi coupé di dem di ñëw da kenn mënu liggé dem ci suba bi lé vraiment impacté nañu quoi importé nañu vraiment quoi buñu sañé na mu ñëw ndax ñu mëna li ndax dem suba bi lé kenn mënugul liggé ba légui wa lool kay tard lañu dëgg dëgg et puis surtout ñi nga ñëw ci événement Jigen yi moy 8 mars bi am ci ay ndiro dem na ba ma ragal sax ñëmetuma jël liggé bu bari quoi parce que damay ragal djel afta du meuna paré parce que coupure do bari comme ñun mom fuñu toll nam ñu doole bo xamanté dinañu meuna tal générateur donc buñu couper dañuy tok sétane lay non be bala muy ñew parce que connexion mo koy yobbu wifi la té en plus matériel yépp sans connexion du dem donc da ngay obligé jënd donné su fënté par téléphone ngay liggé wala machine bu vidé da ngay obligé pause dem ak dëkk bi courant bi di def day indi ay conséquences ci ñi nga xamanté ñoy jëfëndiko courant bi day yaq suñu matériel waaw tay yaq suñu matériel man amon na fi daw ben machine bo xamné courant dafa coupé ñuat bon ba légui mënutuma ko dafar daw na ci bo sonu mais ba légui mënutuma ko dafar machine lélé bu la féké ci coupure yow da ngay faté ni yow coupé wolo contact bi c'est comme contact machine bi normalement fo wacc ci ligéy dang koy coupé nga débrancher mais da ngay nek ci ligéy courant coupé légui numu coupé no machine bi fay da ngay yaakar fay nga machine bi lé da ngay dem sax tej atelier bi dem nga ñëw fekk machine di rir ak bu doole nga xamné li arranger ko day lak moteur musna fi lak moteur fi ci nonu ñi nga xamanteni ñoo di population bi ñu ngi ñaax ñi nga xamanteni ñoo di responsable yi liggéey ci walu courant bi ñu xol nu ñu liggéey waye itamit ñu xol nañuy défé sen communication bon ñu gën prani dépannage yi ñu xol jour yu gën comme les dimanches amna kenn du liggéey man suma sañon sen dépannage yi pour terrain courant na don jour dimanche amna bo c'était service yi bari dañuy tej comme radio dañ ko dé déglu ak télé yi nañ ko dé partager surtout médias station faut ñu tassaré ko quoi dans toutes les radios gars di ko déglu boba so mënul dégg SMS di nga dégg benen tamit radio biñ ko amé quoi kon man mo messager amoko ñu fateli len ni Senelec defon na ab communiqué ngir wané ni courant bi dana am ab perturbation lolé ñett dekk lay da di concerner Niel Jigen Chor waye itamit dana am ñaari fan luko dalé alarba ci 8h japp 16h